niñ leen ko junjee Cheikh Diop teew na fi gannaaw buñ ko nuyoo ziar ko di ko laaj lan moo gën a fës ci xibaar yi. Papa Abdoulaye maa ngi lay delloo ziar bu wér-wér di nuyu mbokku téléspectateurs yi ginnaaw bàkk bi daañu jukki li ci gën a fës. rafetlu nañu ànd bi ak télévision Futur Média mbokk yi dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk rek ne dooruñu koor gi nag benn mu di jullit yi xam ngeen ne comité yu ñu dénk wàll wi nag mi ngi amal séntu yi ci yooyu la jamono itam coordination yu musulman fii ci réew bu Sénégal xam ngeen ne ni ki tey ji la door li nga xam ne rek moom moo di koor gi mu doon ñaari association yoo xamante ni bokkuñu gis-gis li ñu jàpp moom moo di dañoo dàq li nga xam ne rek moom moo di thèse bi ñeel wàllu science ci yooyu jamono itam association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie jàpp ne rek thèse boobee moom moo mën a rek dakkal li nga xam ne moom moo di féewale wi ñuy faral di nemmeeku ci at bu yàlla sàkk naka noonu itam mi nga xam ne rek ne daana taxawal ab plateforme numérique loo xamante ni ci xarala yu yees yi la ñu koy jaarale mbokk yi daañu wax ci wàllu wér gu yaram nag convention professionnelle de la santé mu di ñuy yëngu ci wàllu kër docteur ñoom ñooñu nag li ñuy sàkku moom moo di ñu daal di leen di sóob ci système LMD nag tey jii ñu ngi woon ca buntu ministère de la santé ngir rek ñu daal di dégg li nga xam ne moom moo di seen i ay bëgg-bëgg ba tax daal di koy saafaral jàmmaarloo yoo xamante ni ñu ngi ko nemmeeku ca àll Bandia foofee nag ñenn ci nga xamante ni ñu ngay liggéey ca carrière ba ak itam càmmkat ya ak baykat ya ñoom ñoo doon rek xeex ba tax ñaar ci ay doomi aadama am ci ay gaañu yu mitti jamono yi daañu leen digtal la nga xam ne moom moo fa tukkee ànd ci ak suñu ay ndaw fukki fan ak ñett ak fukki fan ak ñeent ci weeru avril bu ngeen di fàttaliku atum 1987 niki ren ji am na fanweeri at ak ñeent bokk ci ay policiers yoo xamante nii rek sumi woon nañu leen ginnaaw itam biñ doon yëglu bëggoon gouvernement bu Sénégal daal di yëg li nga xam ne moom moo di seen ay bëgg-bëgg lu ñu mel itam ñu jàpp rek ne ab événement la woo xamante ni état bi moom moo ci doon amal ab grève suñu ay ndaw daje nañ kenn ci koo xamante ni nag xamoon na wala boo ko fekkee woon na mbir mu ni mel moom Madien Dieng ci la bokkoon daañu leen digtal kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko dénk ko suñu ndaw Maymuna Njaay mbokk yi li lépp tënk la bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. jërë ngeen jëf ñu dooree xibaar yi nañu ko junjee woon mu mel ni nag jullit yëpp bokk ñu door li nga xam ne nag moom moo di weeru koor gi ndax itam am na ci ñoo xamante ni daal nañ koy door niki tey ji di coordination yu musulman fii ci réew bu Sénégal ci yooyu la jamono itam comité wi nga xam ne moom lañ dénk wàllu séentug weer wi ñu ngi amal lu ni mel ba suñu jon yàllaay tey ñaari association yëpp nag daal di dàq li nga xam ne moom moo di thèse wu science naka noonu itam ñuy sàkku rek ci gouvernement bi mu daal di dugal yoxoom ci li nga xam ne moom moo di séentug weer wi Fat Bintou Konté Thierno Laurent Mendy ci reportage. Sénégal ma ngay tàmbaliwaat li nga xam ne moom mooy weeru koor bi lee ci ab division xaajaloo ñaari lune ci benn dëkk jotul nag li nga xam ne moom moo di science bi lee mu tranché débat bi lee moo ne nag Imam Ismaïla Ndiaye dafa jàpp ne science mënul dara ci loolee. parce que ñu ëpp ci jullit ñi rawatina borom xam-xam jullit ñi gisee wuñ noonu moo tax. te loolu kon boo ko bëggee indi comme solution da ngay indi problème da ngay indi solution bi créer problème parce que ñi ëpp ci borom xam-xam yi l'islam yi tey te ñoo dégg fiqh ñoom d'accorduñ ci ni l'islam ci ni astronomie rek mën na régler problème bi. Imam Mactar Ndiaye sax ci loolu sax la gën a sukkandiku ndax moom jàpp na ni li nga xam ne moom moo di islam xool rek ba gis weer moom la xam comme nañ ko daan defee ca jamonoy prophète bi de. ci dafa ne ci hadis bi. boo leen gisee ngeen woor boo leen gisee ngeen wori kon gis la wax foofu ba tax na foofu dañ siy dégg ni kon tey islam mi ngi gën a jox gëdd xool gis par rapport ngay jël appareil loolu nag du firndeel ni islam dafa contre science bi mën nañ ko utiliser tey appareil yi tey mu mën nu jàppale ci ñi nga xam ne ñoo ngi saytu tey rawat na ci wàllu conjonction yi mu jàppale nu ci jox nu ay idée mais waruñu mën a fiyewu complètement rek ci science bi. ngir nag débat bi nga xam ne moom moo di weer bi lee mën a jeex fii ci mim réew Imam Ismaïla Ndiaye dafa jàpp ni faaw nag état bi dugal ci loxoom. mu am beneen dimension boo xam ne mooy dimension socio-économique gu weer loolu il faut que état dugal ci loxoom parce que weer dafa am impact ci sunu ay fête. te suñu doxalinu réew loolu nag il faut que état bi engagé
engagé waxtaan bu xóot diggante mbooloo yëpp ñu d'accord ci ay paramètres yoo xam ni fu mu dajee rek kilifa diine yi ñëpp dañuy ànd ci ni kon état bi sañ naa décréter wax ni bis sàngam moom mooy bisu korité loolu wala bis sàngam moom mooy bisu tabaski loolu buñ ci. situation bi ñu nekk jamono ji dina indiwaat rek li ñuy wax ab jafe-jafe ñaari korité ñu fas yéene ko célébrer waat fii rek ci Sénégal. Fat Bintou féewloo gi ñuy nemmeeku nag ci weeru koor gi nag association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie ñu noonu ne nag lu ni mel la ñu bëgg mu daal di dakk naka noonu itam daañu amal ab plateforme numérique woo xamante ni daañ ko teg mu ñeel lépp lu soxal wàllu séentuk weer wi naka noonu itam dàqul benn yoon li nga xam ne nag moom moo di teesuk science woowee nga xam ne yaa ngi koy wax ci woowu les reportage Fatima Touré Modou Diop. ñaari waxtu ñu taxaw ci corniche bi bët yi ne jàkk di xool li nga xam ni moo di jaww ji wante France daal di xëddeem li nga xam ne dañ doon xool moo di séntu weer bi duñ ko gis ci lundi bi ASPA tegoon nag ay matériel yu bëri lu ko mel ni télescope caméra yi tamit ak ay téléphone portable lépp rek ngir xool li nga xam ni moo di weer boobee ñoom sax dañoo jàpp ni mbiicoog mbaaloo bi nga xam ni am na ci diggante jullit yi ngir rek bu weeru koor di feeñ dafa war a jeex te loolee lu ko mën a indi rek. bu la science waxee ne éclipse dina am dinañ jàpp weer bi wala dinañ jàpp jant bi noonu lañ koy gisee tamit ñëpp ànd ci donc bu ñu waxee ñun ay information ci weer bi laaj na ñu mën a taxaw tamit ànd ak nit ñëpp àndandoo ko presse bi yëpp ñëw teewee ko ñu ànd ak ñoom xool ndax li ñu wax noonu la demee wala demeewul noonu. léegi nag ñu bëggoon organiser wu lu mel ne Afrique du Sud ak yeneen dëkk ay milliers de personnes ñuy génn def ay campagne d'observation léegi nag ñu bëggoon organiser wu ñun fi mu nekk nii ñu boole li charia wax mooy ne force jullit il faut mu am ñu dem seeti séentu ba pare charia nangu na tam ñu dimbali ko science kon moo tax ñu ñëw observer science jox ñu heure coucher du soleil jox ñu fu ñu war a mën a taxaw fii pour observer jox ñu heure coucher de la lune wax ñu zone yi ci àddina bi yi nga xam ne war nañ fa mën a gis weer bi moo xam ci bët wala télescope loolu yëpp science moo ñu ko jox. ngir loolee mën a antu nag ñoom waa ASPA namm nañu tegal benn plateforme numérique plateforme boobee nag lu ko tax a jóg mooy teg ay cellules yoo xam ni dinañ ko yóbbu ci région yëpp bu ko defee ñëpp mën a wax ci benn baat. ba pare ñu def benn plateforme numérique niñ ko defee nii tey Dakar ñu defee ko ci région Sénégal yëpp former ay observateurs. jox leen ay jumelles bu ñu amee sax télescope dolli ko ci jox leen les critères scientifiques nu ñuy observer su ko defee weer nekk dootul mën a am mais léeg-léeg doo ngeen ko gis Sénégal ay juróomi nit ñaan ñu gis weer bi loolu lu xaw a doy waar la ko. gin tax mbiccoog mbaaloo ci croissant lunaire bi bañ a am. Fatima Touré jërëjëf mbokki ñun itam ñu jégalu ci dog-dogo yi nga xam ne nag am na ci wowule élément xam ngeen ne koor gi teru na ñu dugg ci li nga xam ne nag moom moo di jàbba yi xool kilogramme bu ndawal ñaata lay jar nag jamono yi nag fa nga xam ne moom moo di ca Daara Jolof mi ngi ci juróom benn téeméer ba tax itam ñi jaay ndawal yi li ñuy xamle moom moo di jur gi li ñu koy jëndee moom moo cher ba tax itam ndawal li chéré noonu ca wowule diwaan Mamadou Moustapha Ndiaye Omar Ka. ci jamonoy koor gi njëgu ndawal gi mi ngi gën di yokk fii ci Daara Jolof kilo bi ñu ngi koy jaayee juróom benn téeméer. gis nga fu may peese nii ay fukki kilo pour ma denc pour koor gi bu doon sama saga 2000 lay jar 3000 laa ko jënde ndawal gi moom wax dëgg yàlla am dafa cher moom ndax kilo yàpp 2000 rek la doon jar mbala 1500 mais instant bi mi ngi jël 3000 te si koor gi lañ nekk buñ ko mënoon a wàññi moom dana baax. ci yenn boucher yi fekk fële ca Jaba ñoom jàpp nañ ne jur gi moo cher ba noppi dafa am ñu jóge ci yeneen dëkk yi ngir ñëw fii ci fooraay bu Daara ngir jënd nag. actuellement nii tey mën naa la wax ne daanaka du fii rek Jolof presque Sénégal yëpp la parce que ren dafa am lu fi xaw a affaire Covid bi depuis daaw ba ren moom moo tax jur gi manque yi ba nga xamante ni li fiy ñëw doyut moom moo tax tey moom moo waral pël yi yéegal seen jur gi ba ci kaw mu cher ba de ne normalement kilo bi sax te am na njort nañ ne sax mën na passé foofu parce que actuellement nii jur gi mi ngi gën a cher. waaw cher na trop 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 wax dëgg yàlla cher na trop parce que bon bu ñu sañoon mu wàññeeku nag mais du si ñun quoi su juri la juri ñoo cher. imagine toi benn nag bu pèse 100 kilos ñu la koy jaayee plus de 250 000. boo ko jaayee 2500 léeg-léeg 100 kilos ça doit être 250 000 lay doon kon doo si am dara léegi man damay obligé pour jaay ko 3000. nag yombut. waaw nag tey fii Jolof la gën a cher nag yi force mu cher parce que naar yi daa indi fii nag ñëw dini jàppale ren ñëwul
corona bee tax. naar yi encore seen Mauritanie am na ren ndox mu bëri ndox moomu nag bu amee Mauritanie naar yi dootuñ jënd nag xar la ñuy jënd di ko sàmm. ak seeraayu ndawal gi ñenn ci jigéen ñi dañuy dem jëndi ginaar ngir mën a togg. dañu xool ginaar rek fekkee yàpp bi dafa seer bu dee ginaar yi tamit seer nañ mais nañ def li ñu am rek boo defee li nga am rek ak li nga mën doo sonn. ndimbal yi nga xam ne nag jagleel nañu ko bépp barab boo xamante ni nag ndaw ya ñu ngi fa nekk rawatina daara yi almodi xam ngeen ne daañu soxla rek jëfandikoo ba taxitam programme bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal daal dina koy teg ne bëggatul gis benn xale ci li nga xam ne moom moo di mbedd bi ci loolee nag lu tollook 25 ci ay daara daal nañ leen di tànn mu ñeel loolee nga xam ne nag bëgg nañ koo def mu di ay ndimbal yoo xamante ni des na ko mën a jëfandikoo koppar yi nga xam ne itam ficci nañu ko ngir daal di koy amal toll na ci téeméeri million duñu sori dañuy teewlu ki nga xam ne moom lañ dénk wàllu njaboot gi moom Ndeye Saly Diop Dieng ci micro Ibou Diouf ak Amadou Ba. Programme d'appui au Dara sur instruction de son Excellence le Président de la République, nous lançons aujourd'hui les opérations qui vont se dérouler d'abord dans la région de Dakar et ensuite nous allons passer à l'échelle nationale. En accompagnant d'abord les Dara qui sont dans les 4 régions dans les 4 départements de la région de Dakar. Nous avons déjà fait le ciblage, identifié 27 Dara dans chaque département que nous avons lancé aujourd'hui et comptons poursuivre ce programme en allant dans le département de Rufisque, département de Pikine et département de Guédiawaye et plus tard passer à l'échelle. Ñu ñëwoon nag dans le cadre du lancement ci programme bi nga xam ne moom la président bëgg ñu jàppale ñi nga xam ñoo yëngu ci daara yi ak ñi nga xam ñooy di kilifa diine yi nga xam ñoo nekk Sénégal di jàppale l'islam bu baax waaye indi seen loxo bu baax a baax nag ci éducation xale yi. suñu rôle mooy jàppale la suñu rôle aussi mooy dugal suñu loxo tam ci xale yi fi nekk di fi jàng te dañu def lu suñu kentulaay kàttan vraiment bëgg a nekk en de bonnes conditions. parce que liggéey li mu wax rek dama acteurs yëpp ñoo ci concerné ku ci nekk fa nga féete rek am nga loo ci mën a indi ñun état seul mënuñ cee dem parce que xëy na peut-être yoon wi ñu ngay jaar dinañ ko xam sax waaye bu ñu ànd ak ñi nga xam ne acteurs yi à la base day gën a yomb ci ñun. parce que suñu bopp la ñuy liggéey suñu réew la ñuy liggéey bëgg nañu vraiment xale yi seen place nekk daara yi nekk ci kër yu mel nii nekk aussi école yi parce que loolu moo tax xale yi nekk avenir réew mi ëllëgam si bi ñu mën a yaakaar si ñoom ñu nekk dans de conditions dina fexe ba ñu mën a vraiment egg ay sénégalais digne de son nom. ca commune bu Ngexoox ak itam fa nga xam ne nag moom moo di Sindia sànq maa ngi leen ko doon junju jàmmaarloo yoo xamante ni nag amoon na rek ca àll bu Bandia ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ca carrière ya ak itam càmmkat yaak ñi nga xam ne itam ay baykat lañu ba tax ñaar ci ay doomi aadama am ci ay gaañu gaañu la nga xam ne nag boole na leen nag mu di càmmkat yaak baykat ya li ñu xam ne moom moo di duñu laal benn yoon 20 hectares yi nga xam ne ñoom lañ leen Abdourahmane Diallo Mamadou Gueye ci reportage. ay jaasi ak xeetu gànnaay gune lañu daal di génnee ci xeex bi nga xam ne dafa am diggante ñuy liggéey ci carrière bi ak éleveurs yi ak béykat yu dëkkee commune Sindia ak Ngexoox ñaari nit daal ci am ay gaañu gaañu. ñeenti téeméer ak juróom fukk ba juróomi téeméeri membre yoo xam ne dañoo jógee ci ñetti commune ñoom ñoo fekk foofu nit ñi population bi yoobu nag président wala kenn ci ku jiite mënu leen a téye lu ñu mënul a maanaam mënutuñ koo téye na état bi ñëw réagir. ndax population bi ñoo génnal seen bopp. sàmmkat yooyu di xamle ni ab promoteur moo daal di teg loxoom ci lu toll ak 20 hectares ci biir forêt bu Bandia bi te foofu noonu mbay ak càmm lañ fay def. ñun lu ci mën a nekk état bi la ñu mën a wax ndax su fekkee ni fii li fi nekk yëpp fenn fu nag mën a taxaw tey ñu sàmm ko amatul forêt bi rek moo fi des réserve bañ jël na ci 3500 hectares leneen li ay carrière la ñu bëgg jëlaat fi nga xam ne foofu la ñuy sàmm def fa ay carrière loolu la population bi d'accord 20 hectares lañ fa joxe wante du 20 hectares yi kese am na leneen ak leneen lu ñu fa joxe 20 hectares yi su jàllee leneen day jàll li tax sàmm yi mënuñoo d'accord ci li des fii nañ ko jël su kooku jëlee 20 hectares am na ñeneen ñoo xam ne jox nañ leen fa loo xam li état bi yëgu ko loo xam ni dañ koo nëppal ko ci biir dañoo bëgg état bi na ñëw wàcc sur le terrain. béykat yi ak sàmmkat yi di ñaax nguur gi daal di wax ci mbir moomu laataa lambaay di ñaaw ndax nag ñoom fas yéene ñu bay benn yoon ñi teg loxo suuf soosu liggéey foofu.
Abdourahmane ñeneen ñoo xamante ni nag bëgg nañ ñu dikk ci seen i ay bëgg-bëgg laata làmbaay di ñaaw bokk na ci lu jege juróomi téeméer ci ay prestataires yoo xamante ni ñu ngay liggéeyee ca Sénélec maanaam ñu nga fay liggéeyee te embauché guñu leen bokk na ci li ñuy ñaawlu nag gën a jege gën a yay wi nga xam ne directeur général ba mu nga koy amal ba tax itam ñoom ci seen bopp ñu bëgg ñu dikk ak ñoom ci ak ndimbal lu ko mooy daañu wàcce ci li nga xam ne moom moo di mbedd yi Timothy Coly moom mooy coordonnateur bu Amicale des travailleurs de l'électricité yëkkati na ay kàddu ba mu ko yëkkatee Pape Fara ñi ngi ak Jaafara Ba la ko dénk ñu seetaan. Amicale bi ay jigéen nañ ak ay góor yàlla yi nga xamante ni ñu ngi fii jox seen dund yëpp Senelec te mun naa ne tey ki nga xamante ni moo gën a ndaw ci Senelec bi def na juróomi at ci biir Senelec bi te mënuñu too concevoir que chaque instant bu embauche jotee rek gars yi bàyyi prestataires yi dem jël seen i partisans politiques dem jël seen i militants seen i mag ak seen i rakk ñoo xam ne mosuñu liggéey Senelec ñun ñooy def coupure ñun ñooy def présentation des factures ñun ñooy def relève ñun ñooy def branchement des compteurs ñun ñoo nekk ci réseau bi ñoo nekk ci centrale électrique yi kon xam ngeen ne ñii bépp connaissance bi nga xamante ni mooy doxal liggéey Senelec ñu ngi moom seen biir bopp. tey jii li nga xamante ni moom moo ñu dajale c'est simplement pour jéem a waxtaan ak président de la République moom mi nga xamante ni ay fan yu néew réew mi yëngu woon na te vraiment mu gis ne carrément comprendre na situation bi nga xamante ni moom la jeunes yi di dund. président de la République wax na essayé na bépp nit bi nga xamante ni kilifa gi ci réew bi ñu dimbale jeunes yi mais mënuñoo accepter que chaque instant que l'occasion d'embauche se présente rek directeur général bi nga xamante ni mooy jiitalu Senelec Pape Mademba bi tey bëgg a jël suñuy place jox ko ay mbokkam jox ko ay raxam jox ko ay mbokk politique am. ñu ngi toll ci 499 prestataires te tey jii nii boo xoolee sax. beneen ab coordonnateur boo xamante ni nag ñamu àndal itam ñu ngi yëglu di woyo ci turu Maïssa Diouf bi la yoon nag ñi liggéey ci wàllu kër docteur la di convention des professionnels de la santé ñoom ñooñu nag li ñu bëgg moom moo di ñu daal di leen di sóob ci système LMD lu ko mooy itam daañu yëngalaat tey jile ñu ngi woon ca buntu ministère de la santé ngir rek ki nga xam ne moom lañ dénk woowule bànqaas mu dégg li nga xam ne moom moo di seen ay jafe-jafe ñu teewlu ko. ba ci yàgg daal gis ni ñun ñu ngi doon liggéey ci loo xam ne dama jëm ci plan de carrière doomu ñi nga xam ne ñooy liggéey ci waa kër docteur ñu gis ne am na ñu rocceeku ci loo xam ne kenn yëgu ko parce que mënoo ñëw tey jii nga nekk dëkk bu mel ni comme Sénégal en 2007 mu am ay réformes yoo xam ne ci monde bi la jàll ñu ne ñëpp dañ koy appliquer organisation ouest africaine de la santé ñëw teg ko fii lañ ko defee à Dakar en 2007 ñu dem ci yeneen pays ñu ne dañuy harmoniser curricula de formation bi ñoom ñëpp d'accord ñu maintenant dañ naan licence master doctorat Sénégal en 2009 génn benn décret ak jàll ci loolu bien que nag master yi ubbiwuñ ko woon ak doctorat yi ñu dem ba ci biir ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo doon former infirmier yooyu parce que infirmier bac plus 3 ans la ñooñu leen doon formé amoon seen diplôme d'état infirmier ba pare ëlbatikuwaat toogaat 4 ans exercer ñu waat defaat concours defaat 2 ans ñu bëgg ñooñu ñanu formé bëgg leen féete kaw day nekk lu paradoxal. leneen li gën a grave mooy même licence master d'état ñu créé beneen corps boo xam ne administrateur de soins lañ ko tuddee mais administrateur de soins nekkul ci li nga xam ne moom la OAS proposé mënuñu ñëw nag ñu ne nit ñi dañ leen war a formé ñu war leen reclasser ñu ne da ngay def 2 ans 2 ans mooy lan. Cheikh Seck ngeen doon teewlu noonu Pape Fara xëy na may sa moom moo wax ci kàllaamay tubaab ñu wëyal xibaar yi wax ci leneen du ñu dippee système clando ca këru daara yu kawe ya ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru foofee nag la nga xam ne moom la ñu fa nemmeeku mu di étudiants yi yenn saay dañuy faral rek di héberger si seen i jege ñaale ñoom nag duñu sax nekk ay étudiants waaye lu ni mel la ñuy dund la ñu ca teg moom moo di duñu mën a boole benn yoon wala bokk clamé seen i ay naataango ndax itam dimbal leen képp dong la ñu mën suñu ay ndaw demoon nañ ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru seq ak ñoom waxtaan. Fatou kenn koo xam ne mu ngi bokk ci Kekondo foofu ca université bu Ndakaaru wane na nag ne système clando ba mu ngi wëy ba léegi foofu ci université ba bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ki ñu faat ak ki ñu jiñ ne moo ko faat ñoom ñëpp nekkatuñu woon ay étudiants situation bi nu mel yàgg na foofu ca bërëb ba. waaw bari nañ fi boo xoolee comme campus bi dafa nekk campus boo xam ne souvent sécurité bi dafay constituer benn problème du mat
donc ce qui fait nit ki mën na dem ba nekkatul sax étudiant te n'empêche muy résider toujours ci chambre étudiant yi loolu mi ngi fiy am ba léegi. système clando bi ci wàllu hébergement foofu ca campus social bi responsabilité jàpp nañ ne ku ci ne am na ci wàll bu ñu sukkandikoo ñu bokk ci amicale yi. te système boobu noonu je pense que ni waratu fee mën a am parce que le système LMD bi ñu ko fi dugalee ba léegi muy licence master doctorat donc mënoo cartoucher di continuer di jàng c'est impossible. jamonoy lal basang ak jamono yu bokkul parce que instant yi dañ fa instaurer beneen système boo xamante ni si permettrewul étudiant bi muy mën a cartoucher di fi des sans pour autant nag doyen bi nga xamante ni si moom moo nekk sa faculté mu may la dérogation. responsabilité bi mi ngi tollu ci ñaari niveau. COUD am na ci part de responsabilité mais aussi les administrations facultaires am nañ ci aussi maanaam part de responsabilité maanaam njiitu faculté yi qu'il soit njiitu faculté yi maanaam administration ak aussi njiitu étudiants yi am nañ ci part de responsabilité. étudiants yi jàpp ne mbootaay yi fa nekk yëpp ak COUD dana war a boole seen doole ngir mën a faj li nu mel. ñun du ay étudiants ñooy taxaw naan kii cartouché na wala cartouché wul ñun étudiant boo xasee ba ñëw rek nekk première année c'est-à-dire affinité boobu noonu ñuy dund dinañu diis lool ñu naan kii cartouché na wala cartouché wul c'est aux autorités ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ŋànk pédagogie bi jàng bi ñi nga xamante ne si ñoo ŋànk wàllu social muy COUD ñoom ñoo war a jël seeni responsabilité. tey njiitum COUD moom moo ci war a teg loxo def ci lim ci war a def également njiitum administration ñi jiite faculté yi ak aussi amicale yi am nañ ci aussi part de responsabilité am nañ ci loo xam ne mën nañ ko def de sorte que tey loolu noonu dinañ mën di ko segmenter. lépp ay téeméer ci ay étudiants ñoom ay cartouchard lañu waaye ñu ngay woy ba léegi di dugg ca biir université ba wala sax di fa dëkk foofu ca campus social ba jamono ji jafe da nga xam ni kuy étudiant ku ko doonut mu nekk ab bombe sociale boo xam ne mun naa kalaate saa su ne indi ay jafe-jafe yu doy waar. jërëjëf Pape Fara Gningue cant ak ngërëm ñeel la mbokk yi bu ngeen di fàttaliku fukki fan ak ñett jàpp fukki fan ak ñeent ci weeru avril atum 1987 jamono yi nag am na fanweeri at ak ñeent ginnaaw bi nag bu ñu summee lu tollook juróom benni junni policier nag suñu ay ndaw daje nañ ak kenn koo xamante ni nag bokkoon na ci ñooñee mu daal li ñuy wax anam woowee ana nan la ko dundee woon ginnaaw ñoom ci seen bopp bi ñu doon yëglu ci kanamu gouvernement bu Sénégal moom moomee Madian Dieng lay wuyoo seq na ab waxtaan ak Maymouna Ndiaye ñu seetaan la mu wax. moom mi bokkoon na ca policier yi nga xam ne dañ leen a raje woon ci atum 1987 ca jamono boobu inspecteur de police la woon muy lu tiisoon te metti. ma fekk ma dem réunion police daf ma yebal hôtel de l'Indépendance mu def benn séminaire sur la comptabilité matière. fa la ñu nekk toute la journée avec d'autres des banquiers ak yooyu mooy ci ngoon sama jabar ne wax nañ léegi télé bi da ngeen doon grève ba dàq nañ la man noonu laa ko yëgee. dana def choc parce que bu fekkee xamoo lu police nga ñëw représenter police ñëw avec ta tenue tout ñu la dàq nañ la dalay xaw a jaaxal. tu ne peux même pas croire à cela parce que il fallait nga demander la xaw bañ dàqal. Madian Dieng ci loolu am na weerum lëmm boo xam ni def na ko kaso li mu yaakaaroon ak carrière bi mu doon xalaat ci police mujjul am mu ne nag. foog mu taxaw daal di xool avenir am lan la ci war a def. dañoo piégé au benn oto fii ci Jëppal bi ñëwee ñu ni policier la. te comme man maa yor arme policier yëpp ñu ne kon man la te man maa doon chef président commissaire te dañu ma daan gis may dem réunion ñu ne ma man la fii lañ ma fekk un vendredi jàpp ma. après ci radiation définitive boobu nag laa bokk. quelques jours laa dem rek commencé ma def commerce. di dem Gambie di dem Diaobé di dem Casamance di jënd géej tiir tigedege yëpp di ko jaay fii mu ñëwee place sama jabar ñu jaay maam ko moom sama baay danaan jaay ci ay ganaar sama yaay di jaay marché ay géej ki jën ma fekk leen parce que ñoom laa ko jàng. fanweeri at ak ñeent ginnaaw xew-xew boobu tey ji inspecteur Dieng am na kër liggéeykaay boppam ca France. France def naa fa 32 ans actuellement fa nekk ne ma ne ma créé sama entreprise di ko doxal na mu war a doxee ba yàlla dafa ma retraité en France depuis 2014 mais nag France am système boo xam ni même boo retraité am mën nga continuer liggéey parce que moi je suis ce qu'on appelle un auto-entrepreneur dama créé sama entreprise di ci liggéey am naa retraite mais maa ngi di cotiser di retraite mais du am benn effet ci sama retraite. tey jii mu ñëwoon fii ci Ndakaaru am fii ay fan nemmeeku ay mbokkam ak i jegeñaaleem ci noonu la ànd ak mbégte
ñëwaat fii ci cité police bu Liberté 4 fekk fii ñi mu maasee ndool ñuy fàttaliku seen jamono. jërëjëf Maimouna Ndiaye cant ak ngërëm ñeel la mbokk yéen itam jërëjëf fii la ñu jaar daal di buural bi la jotaayu xibaar dig daje léegi ak rédaction bu télévision Futur Média naka noonu itam ëllëg dinaa fi teew ci xibaaru diggu bëccëg gi lu mooy loolee ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu ay programme jaa ngeen jëf.